Dakar, Dakar, nous sommes comme le nom. Mais tu as dit que tu es content, tu es Dakar, Dakar, là, tu es sans la vie. Mais je suis content parce que tu es bien joué côté CM Foflaga. Mais j'étais fier, j'étais tellement content parce que lui, au moins, il y a un peu de temps. Malik,
dañu bokk vision da gis na vision bi nga xamne yow mom da bëgg ci Louga gis nga ne ma ngoy dawal da ma ngoy tek ci yoon bëgg Louga tax nga ñew talal ma sa loxo ne ko dañu ande mo and ak yow fay sax wal ci war bi comme bari Je suis un homme. Président Macky Sall soxla moy mbolo mbolo ubi len guddi bi rawtina ay mbolo yo xamne mala malik mala xamne ko na xamne apport bo xamne apport bu considérable la mari na xamne limi def tam man nako naw la yalla may ci ñu liggey kon ñu mel non so li amé ñu ñew dina lay bax trop kon malik gatché ngala en tout cas amna mbétté ci baax baax bi nga posé da jappal ne li nga def ni du loy reccu waaw loy tokal na do to ko ne xamul mo dugul ci Moustapha Diop mina lan ma mak ba ci la kay waxe ma sene ba Moustapha Diop dama jël yex bi inshallah di nga ko xam.